باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bu nu sante yàlla jullu ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi wéral ay cëram balim na ma liggéeyal Sëriñ Tuuba lépp sunu borom kàttanal ko ba man koo def ci nam gën a mat ak nam gën a selle lii nag ay xasiday wolof la yoo xam ne ñi ngi ko doon def ci Sëriñ Tuuba doon ko barkeeloo ci jëmmam ju tedd ju sell jooju daan ko faral di defit saa su màggalug Tuuba aksee ñu tàmbali woon ko ci atum 2013 xasida gin ci njëkkoon a def ñu tënke woon ko illa yaxaadallaahu ma lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini mu ne ak cant feqee na dëndab suuf si jëm asamaaw di bàkk yàlla mi tax sëñ Bamba dig dëpp daj lallil ma déele yenki wal ma baat yu rafet ma yulli yëg-yëgi xol yi tax sunuy dënd toj yelloon na kuy der bu ñuul muy sant tey gën a xëy di bàkk say xol xadim métee sunug dund laj yitteem juróy jaanu tee doon cedd yuy doxe réer te moonu teen nekk kéefar mbàkke moo mën a faj xàll na yoon wa Muhammad xàllaloon ña ko dar leeral ko naññ ba tax ñuy dox te dun bëkki doj allahu def na ko jantub dëgg buy wane njub cantal ko war na ndax ëttub ngërëm lanu dij dëgg la goog ma nga bàyyeekoo ci dëgg gi tax ak dëgg jiitu lu dul ak dëgg cey ku ko daj ubbee na xol yi ci ngëm ak maandu ak rafetal yar leen ci lool ku ci sax saytaane dootu la xoj luggug bakkan saafaras bànneex ki lee ki ko xam moo ngàdd addina bés loosam wa dal di ko naj lim daj ci ngëm yàlla moo lay wan dogoom gamu yor ruuxam nga tabbina uulul xas mi ndax fa la xaj ubbeef na xol ba ci leerug muñ gu talte dëgër lu nattu rëy rëy du tax ti bëb jëfam di karaj mësul di dëgmal lu dul buur yàlla ak yonenam yëg-yëg boroom mën a déndab suuf si buur a ko aj allahu moo di xolam alxaq moo di dundam alquds moo di jëfam pëndam ba yàlla na nu soj lillahi kulliyati mooy wax ju set jamu wax giñ naa ne ruux gu ko mooy tànkam ya daldi giñ naa ne ruux gu ko mooy tànkam ya daldi faxaj magtu burus manu daa wékkal yoneen ya xolam manta wurus ma ñu daa wékkal yoneen ya xolam lan rabbe wëñ ya ko nas caabeem ja yal na nu tëj manta wurus ma ñu daa wékkal yoneen ya xolam lan rabbe wëñ ya ko nas caabeem ja yal na nu tëj yoon wii mu jaar ku ca jaaraat xam ne moo ko jagoo ci ëb dëndëm lanu def pas-pas ya koy taxa toj kenn mus la gis ku ne mel kenn mus la dégg tamit ku mel ne say xol xaddiim ndaw rox gu fii xala gëj nim tëggiwaat yoonu tawxiid ak fiq ak tasawuf jummal na fóore ya woon moo sell baaga ki goj waqam wa joggi na xam-xam yooyu du feeñ jamono te roox ga yegg na fof doo gis ku jot bi la puj làmboona xeeti ngëneel ak yiw yu màgg te rëy ak xeeti maqaama yooyu dëndëm ba rek ca la xaj yàllaa ko tànnoon ca xaddiim jël turam ne ko tëf mboolem malaaka yi na ëskiy ci tur wi nu daj kuy ab yeneen wala muy ab awliya u keroog ndokkeel na say xul xadim nan sant bay gëqi doj
ubbeem nga tax na keroog aljanna am na ca fof xaadim rasool lanu def ci caabi néeg yi ko tëj nun sant nan bàkk nan jiin nan borom bi ko def muy jantu àddina moo teetey lëndam dina koj ab juddu nee na ci fuf ku juddu jikko ja it faw xana mboolem jikko yi jàmbaar ju mbaax ma sa koj ab juddu nee na ca fif ku juddu jikko ja it faw xana mboolem jikko yi jàmbaar ju mbaax ma sa koj budul ko nag li mu jëf suuf si du xam mukk tey lan mooy yokku dëggi ngëm waat naa ne moo ko fi dij ndëggul dëggal li mu yor moo tax ba géej mën a mus barkeb dogog aji gëm balay sa moo ko fa toj ab jaaruwaay de bu doon tax nit di ngën gi yoneen wallahi muy ngën gi roox gay atte lépp lu lëj lëm nañ ci moom sekkerey kaw yow mbindeef du ko xam du xutbu du xawsu kenn nit dootu jeex di ko daj man sukku naa sa kanam su jot di yuuxu ca kaw aslamtu nafsi tey dagaan ko ma faj muril ma kon dëggi ngam def ma murit bu dëggal ndax saadi xëy maana mos ci mbënd yiw yi nga toj muril ma kon dëggi ngam def ma murit bu dëggal ndax saadi xëy maana mos ci mbënd yiw yi nga tëj kon kuy murit tey tuddoo sëñ Bàmba war na ci yow ak njub ak dogu def sellal mu nekk sa goj nan xam ne jëf bu ko buuru mulku mii gërëmul sayxul xaddim du ko cof te lum coful dana lëj allahu mooy ki jagoo jaamook su jot aka sax ci tudd tur yi ko wër askay ci rox yi ko daj kookoy borom taar bi ngëp sañ-sañ di dinte di def mooy aji màgg ji yelloo sant bay gëqi doj mooy ki amal asamaaw yeeg suuf yi moo amalit lépp lu nekk ci biir tey atte lépp lu lëj mooy aji baax ji defal mbaax gaa yu baax ya fi woon sol leen ci leer sotti leen xam-xam ba seen dëndu toj moo sellale gaayam yéegaleen ba ca kaw ñuy sant tey bàkk leeru dëgg gën dëkk daj allahu rabbun karimun waahidul ahadu soobu juleen ci bëggam tey daw tereem yi mu dij yàlla du nax te du lépp yun rabbi sër di ko teg amam nga moo gën a wér lépp lu nit mën a daj kon jaam ñi rikkiku leen ci àddina ak li ko wër nda ay ndëndëm ku mu jam nda ay dégam ku mu jam ruuxam nga dal di fa xaj kon fàww rek njub gu wér ak maadu ak rafetal di tàkk seen jumi xol mbaa ràgg dal di ko naj am leeni teggin te ngëb lislaam te dëggu te wéy am ngor te am kersa ndax caabi ngërëm dinu tëj murit dafay takku am pas-pas di dund ci ngor du yittiwoo lenn lu taxum ngëmam bañ a toj yéeneem du génn ngërëm nammeelamit du ca jug dogoom nga takk di boy ni sébb buñ xambe doj fittam ga it duutu diir lut yàlla fu mu mën a jëm àndub cofeelam di sar ba ay yaxam di ko daj muy tudd yàlla te ànd ak teewlu boole ca it di fuglu gu wér te ak wegeel di ko naj lem leen bakkan yi te fañ bànneex yi dellu siwaat ci dëggi murit balaa torox di ñu xoj ak njub la yàlla di xaar seen xol yi ak dëggitam la Sayxu Bàmba joxoñ mboolem murit bu ko koj ak dundu day tool la bun barkeel takkul tangaruuc bam set nga dal di ci ji pasi roox ba mu daj te rewtu goppub dëggal a leeru ngëm di ca sof ngay baye fay dug sëriñ Tuubaa ndekon da nga daj gàmbug mébét gooñu bànneex ruux gu koy sigaree bàmmeli dootun safoo lut ngëpp sa kër di ko naj lut ngëpp sa cër di ko naj gàmbug mébét gooñu bànneex ruux gu koy sigaree bàmmeli dootun safoo lut ngëpp sa cër di ko naj te kuusu bàmmeel wuriir day mel na dënd gu fëx ne tàyyi sab dënd xar sa yax yi damm di toj kon ngal la bul sànk sab xol yow xamal ne murit kenn waru koo gën a sellal sell moo di sa goj
baraana ñooñ duñu gis duñ dégg duñ jege tam rooxuk sëriñ Bamba ndax seen xol la ak sobe nag yàlla du def yiwu sëñ Tuubaa ci xol bu tilim mukk du am mukk kon moytul di dox ci lu lëj murit du fo te du ay caaxaan du kër kër yit ak njub la guy dund sab xol fun la jeex di ko daj sëñ Bamba ci dëgg lay àndeek mbindeef mu doon saa boo wàccee dëgg sëñ Tuubaa wi cax la nga toj kon siggi leen neen gi ngeen doox lii dëtëm ba di géex tooke la jot alkane njëndéem la muy xala dij duniyaa ji ngeen yi xëccoo ni bukki yun wani seel te rox te képp la leen dooñal du leen masa faj mu ndax da ngeen a gëlëm am seeni bopp lëndëm ba jënde or ab këriñ ndaw teen yu mab bakki doj dellu si leen ci ngëm ak tawhid te xam ne bakkan ko war ci moom di ko njaabal xal ko ngay xala daj yàlla nu yàlla saxal ci njub defal nu ca ndam sottul ni dundu gu barkeel caabi yiw di nu tëj musaluñ ci dàkku ak sàññak merum ëllëgam sun xol jubóog asamaaw ëttub ngërëm di ñu dij ñuy jaam yu jëf seenu njaam tam nangu njaam gi bu wér ci barke Seyxul Xadim mi dañ ci lépp lu lëj allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammadin wa sallim jërëjëf sëriñ Tuubaa الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر باع فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجاة